ponkol maa ngi nii wax nga maa ngi ñëw ci li xam nga lu ma lay xamal sooy ñëwati ci ensemble bi na nga xam ni ngay ñëwee yemaleel sa poudre bi sa ni ngay diwoo sa faar yi nga def ci sa bët yi nii di tas sa sëba naan xamoon naa ne dinañ tase anta dama bëgg nga yaru gis nga fee ña fa nekk ku nekk yaa ngi sa ñaari jég wala ñett sa kër kon xam nga ñii nobante wuñ nobante indiwul leen fi te yow ku la xool xam ne dangaa nopp Ousmane Sonko nga naan ko ma xamoon naa ne jaan ci suuf yàgg ci suuf dinañ tase lu ngeen di tase yéen bu ngeen tasee lu ngeen di wax yow da nga ñëw pour toogal fa askan yow da nga ñëw pour tas sa sëba di rëg-rëg yi di dal di wàcce sa xef yi di yéegal di maquillé wu di yemaleel sa poudre bii beneen bi ci topp mooy li nga wax am na solo lool maanaam xaaru leen sëñ bi ci wax lii nag mooy opposé man ñun fii dañ koy xaar maanaam xaaru leen Ousmane ci wax waaye da ngeen koy xaar ci mu wone preuve mu jëf waaye nag fexe leen ba mu jëfee it na ngeen gis la mu jëf parce que des fois nit toog muy jëf te du ngeen gis la mu jëf ponkol maa ngi nii wax nga maa ngi ñëw ci li xam